parce que dañu taxaw Macron chaque jour di respecté saaga musulman yi dañu taxaw ay kenn ñu ko Macron nangu fii Sénégal fii ci wala nous sommes des musulmans nous sommes des musulmans parce que dañu taxaw Macron di saaga musulman yi ba pare ñu taxaw di ko nangu لا اله الا الله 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 Macky Sall Faraama Sow moom mooy bàyyi Macky di saaga Sénégal yi la ilaha illa Allah dañuy taxaw ngir xeexal l'islam dañuy taxaw ngir xeexal l'islam dañuy taxaw xeexal l'islam parce que dañuy nangu Macron di saaga musulman yi Macky Sall di ko jàppale parce que Faraama Sow ban bi mu doon dañuy Macky Sall est un franc-maçon Macky Sall franc-maçon la dañu nangu Macron di saaga musulman yi ba pare ñu taxaw dooley musulman nekk pays musulman ba taxaw di ko nangu duñu ko accepté duñu ko mës a accepté Macron a incité tous les musulmans. Macron a incité tous les musulmans. Nous ne sommes pas d'accord. Nous ne sommes pas d'accord. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.